yow mi bëgg abonné ci chaîne bu mag bii di Daaru Tanzil TV abonné ci yomb na demal YouTube nga bind Daaru Tanzil TV nga bës ci plus bi boo noppee bës ci cloche de notification bi nga xam ni vidéo bu ñu dugal rek di nga bokk ci ñi koy njëkk a jot man di teewe yépp activité yi nga xam ni chaîne bii di Daaru Tanzil TV mu ngi koy dawal. bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallama tasliman. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ba tey ñu wéeg yéen ci seen njàngaleem xam-xam nekk ak yéen ci téere bi nga xam ne mooy tasawudu sixaar ginnaaw bi nga xamante ni yàlla nañu ci jeexal na melay suñu borom yi nga xam ne mënut a ñàkk ci moom ak yi nga xam ne mënut a am ci moom ak yi nga xam ne ñoo ne seen diggante te mooy waajibaat yi ak mustaxilaat yi ak jaayisaat yi. waajibaat yi xanaa ma wax la ko rek ci wax ngam na nga ko war a mokkal moo tax mu ni alwaajibaatu lillahi alwujudu wal xidamu wal baqaawu wal muxaalafatu wal xiyaam bi nafsi wal waxdaaniya al qudratu wal iradatu wal ilmu wal xayaatu wal samu wal basaru wal kalaam qaadiran muridan aliman xayyan samian basiran mutakalliman ñaar fukki melo yooyu mooy yi nga xam ne moom mënta ñàkk ci yàlla yi nga xam ne moom mënta am ci yàlla mooy al mustaxilaat mooy al adamu wal xuduusu wal fana wa tamaasulu wal iftixaar taaddudu ajizun karahatun samam jahlun mawtun aman bakam ajisan kaarihan jaahilan mayitan asamma ama abkam yooyu mooy yi nga xam ne mooy ñaar fukki mënta am ci yàlla yi des nag mooy dama la waxoon lu am lu ne mënoon naa ñàkk lu ñàkk lu ne bu neexee borom mu am kon am nga ñàkk ñooyam loolu mooy yàlla rek mooy mënut a ñàkk. kon ñu ñëw nag ci ba tey ci tawxid bi wax kon loolu mooy li nga xam ne noonu ngay gëmee yàlla mu ñëw ci ni ngay gëmee malaaka yi ndax waxoon na ne an tuuminu billahi kon wax na li ngay gëmee yàlla wal malayka moo ci toppoon al malayka nag muy malayka gëmu xëy bu nga leen di gëm ndax malayka du ñëpp ko mën a gis daal alxuraan waxoon ne alladina yuminuuna bil xaybi loolu da cay bokk ndax malayka ñi yàlla may ñu mën koo gis loolu boo ci génne yonent yi ak lenn ñi nga xam ne yàlla jagleel leen loola te du ñëpp sax kon da ngay xam ne kon malayka waaye da ngay xam ne malayka ci boppam lu am la ndax benn alxuraan tudd na ko maanaam tanazzalul malaykatu wa ruuxu wax na ne albaatu malayka sax li mu ñëw ci alxuraan kon malayka yi dafay gëm gi dafay nekk lu war yàlla leen sàkk mu bokk ci ñun war a gëm moom la lay bëgg a leeral moo tax ma ni faslun li aji fasale la aji fasale mooy aji tàqale wala aji leeral waxin la fil malaykati ci malaaka yi alayhimu yàlla nekk ci ñoom assalaatu doolu ko xéewal wasalaamu ak doolu ko musal daf lay leeral ni ngi gëmee malaaka yi malaaka yooyu nag da leen ñaanal salaatu wasalaam moo tax mu ni amal malaykatu foofu it da ngay xam ci wàllu prix am na baat yoo xam ne moom benn prix rek la am amul soppiku waxoon naa ci benn ca ginnaaw muy summa moom mooy topp rek lay doon waaye nag am maa it amul beneen prix lu muy ndaal baatum ndaal lay firi ndaal nangam moo tax mu ne amal malaykatu ndaal malaaka yi fal imaanu gëm nga bihim ci ñoom huwa moom gëm nga atasdiixu mooy dëggal wal iqaanu ak wóolu gis nga malaayika yi moom dafa bokk ci gëm malaaka yi gëm malaaka yi nag mooy gëm ni am nanu loolu mooy lan mooy da ngaa war a dëggal wóolu ni malaaka yi am nanu ndax malaayika boo xisee ba gëm yàlla da ngay gëmaale ni malaaka yi yàlla ko sàkk am na moo tax yenn li ci tëkkoo yëpp mu jaar ci malaayika boo gëmul malaayika am na da ngay mën ngaa wedd lool ndax dañ ne ni boo faatu dañ lay laaj te malaayika ñoo lay laaj boo nit buy faatu malaayika moo koy faat mooy indi ak mooy jël ci ruwam boo liggéey yu mel noonu su ko defee yooyu bu fekkee gëmoo ni malaayika am na kon doo gëm loolu kon doo gëm laajtom bàmmeel doo gëm dara kon faaw nga gëm ni malaayika am na moo tax mu ni da ngay gëm dëggal wóolu ni bennahum naka ñoom malaaka yi la shakk déet sikk mawjuduna ñu am lanu summa maasumuuna topp ñun musal nu mina zunubi ci ay bakkaar malaayika da ngay gëm ni am na donte gisoo ko nga gëmit ni malaayika du def bakkaar xam nga liy tax a def bakkaar ci nit
ba li ne ci ba nit def bàkkaar loolu la yàlla dindi ci malayka amul ci malayka ndax xam nga bànneex loolu day tax a nit def bàkkaar te malayka yàlla dafa dindi bànneex ci moom amul bànneex maanaam ndax dafa dul yëg dudul yàlla moo tax muy loolu dana dund ndax am na bakken tey nooyi ni nit di nooyee ndax loolu ku dund moom kuy dund moom damuy tekk yaa ngi nooyi waaye naka noonu moom ñoom yàlla aar na leen ba iblis it mënu ci ñoom dara mënu leen a yàqal muy ñaar ñetteel bi ndax iblis mën naa joo nit ki ba mu def bàkkaar bànneex topp sa bànneex mën naa tax nga def bàkkaar malayka nag am nam xel ni nit amam xel di dund nit di dunde waaye nag yii tax a am bàkkaar moom la yàlla dindi ci ñoom loolu moo tax ñoom ñu aar leen ba duñ def bàkkaar tënkuwul ci danoo baax a baax ba duñ def bàkkaar déedéet li yàlla di suñu nit bu ko defoon ci ñoom it ñu def li nit di def waaye nag lii tax a am bàkkaar moom la yàlla dindi ci ñoom te loolu bànneex da caa bokk te iblis bu la yàqalee mën ngaa def bàkkaar te ñoom yooyu yëpp yàlla aar na leen ci kon ñoom malayka am na du def bàkkaar da ngay gëm loolu wa annahum naka ñoom it laa yataxawwatuuna duñu xayta wala laa yataxawwatuuna duñu faj aajo wa annahum naka ñoom it laa yataxawwatuuna duñu faj aajo mooy dem wanag loolu duñ ko def wala yebuluuna duñu gaanuwaay mutahharuuna ñu nu laabal lanu ñoom malayka gis nga duñu faj aajo duñu gaanuwaay boo baatu faj aajo nag ci baatu wormaal la waaye mooy dem gannaaw kër malayka du ko def duñu gaanuwaay it ñoom duñ ko def léegi nag lu tax ñuy dund ba noppi te duñu faj aajo duñu gaanuwaay gis nga li ma la waxoon sànq ci ginnaaw mooy ñëwaat lii tax a faj aajo moo amul ci ñoom lii tax a gaanuwaay amul ci ñoom ndax képp kuy lekk ku nekk di nga faj aajo képp kuy naan ku ne di nga gaanuwaay ñoom nag ba yàlla na mee duñ faj aajo duñu gaanuwaay moo tax mu dindi lay tax ñiy faj aajo wala gaanuwaay moo tax mu ne lay sat malaayikul illaahi déet malaaka yàlla yi yaakuloon ñuy lekk kon comme segam duñ lekk kon duñ mën a dem gannaaw kër loolu leer na moo tax mu ni walaay alihimu yàlla nekk ci ñoom alihimoo yàlla nekk ci ñoom assalaamu dollu ko musal lay soo déet ñoom yashraboona ñuy naan gis nga ku dul naan doo gaanuwaay fii ne nit bu fekkoon yàlla ko bindoon ci àddina du lekk du naan kon du faj aajo du gaanuwaay waaye bi yàlla na mee muy faj aajo ko gaanuwaay dafa fexe muy lekk ka naan moo tax gis nga lépp loo ko daa am sabab bi moom bu xisee am rek dogal ba ñëw kon malayka du faj aajo du gaanuwaay mu mel ni loolu di daa yéem mun la waaw li tax loolu mooy duñ lekk du naan ku dul lekk du naan kay du faj aajo du gaanuwaay xam nga loolu bu ko waxee mën na laa yéem nga bëgg jël nag malaaka yi bëgg koo delloo faneen fu dul jaamu yàlla ñu nekk ay jaami yàlla loolu la lay bëgg a artoo moo tax mu ni bal li fi nekkay hum ñoom ibaadun ay jaam lanu mukarramoona ñu teral sarmadan faw malayka li muy yéeme nag bu ko génne ci mu nekk jaamu yàlla waaw yàllaa ko def noonu waaye yàllaa ko sàkk def ko noonu waaye ay jaami yàlla la ñuy jaamu yàlla gis nga kon jaamu yàlla rek wóor mu ni wal kullu képp minhum ci ñoom lay sa yax si dit muy mooy asamada yàlla mooy buur bi asamada mooy buur bi di yàlla léegi malayka du mooy yàlla waaw li tax du mooy yàlla loolu lu neex xam la ndax lii tax mooy yàlla moom la yàlla dindi ci ñoom ndax xam nga bokk na ci li tax mooy yàlla bànneex bokk na ci lii tax mooy yàlla yàqalu iblis te malayka iblis mënu koo yàqal muy benn ñaareel bi mooy malayka amul bànneex malayka am na xel mu ngi dund kuy dund ku neex di nga xam ne am na bakken kon am na xel mu ngi dund nangu dama waaye bànneex la amul te mën a iblis mënu ko yàqal kon nag kooku li muy tekki mooy lan mooy mënta mooy yàlla ndax lii taxa mooy yàlla loolu la yàlla dindi ci ñoom bu fekkoon ne amoon nañu bànneex nit den mooy yàlla ak a tuub waaye nag loolu amul ci ñoom kon malayka du mooy yàlla kon ku dul mooy yàlla nag jaamu yàlla rek nga mën a def moo tax mu ni wal kullu képp
yafalu dana def alladi la nga xam ni xat umira digaleef na ko bii ca lool kon malayka ndigalu yàlla rek lay def li ko yàlla dig rek lay def malayka yooyu nag sëriñ bi mottalee ko nag woy wi teg miilul misaan daan ni waqaadu womat nanu lii ñeel ma man xaadim rasul bu charan ay mbég bi am neen ànd ak kóolute sëriñ bi nee na malayka yooyu nekk nu feeg man lu muy di ma womatal ay mbég yu ànd ak kóolute jaaraama xaadim rasul yàlla daal mooy def lu ko neex sëriñ Tuubaa moom képp ko am xel te xalaat di nga xam ni li ko yàlla def na ko ba noppi yàlla na yàlla taaf ci barkeem ñu koy gën a bëgg rek di koy gën a sopp di koy gën a topp rek di wéyee ndigalam di sore ak tereem mu ni wa annahum naka ñoom malaaka yi xalaqahum bind na leen min nuurin ci leer wooyu rek moo tax mu bàyyi benn masque ba rabbuhum seen boroom albaaxi ka iji des bilaa takdiirin ci loolu ànd ak benn nëx-nëx foofu it benn woy wi rek moo tax mu dindi genn masque bi léegi nëx-nëx mooy lu yàqu malayka yàlla da ko bind ci leer moo tax ñoom ni mel rek noonu la ñuy mel xam nga leer tey doomu aadama yaram la waxoon naa la ko ak ruu tey bu ruu gi demee dañ koy sang ko jullee ko rob ko ci suuf buñ ko robee su yàggeetu càngaay day yàqu yaram ba sax yi tàmbali koo lekk yax ya suuf si fënaxal ko lu waral loolu dafa wuuteeg matière bi nga xam ne moom la yàlla binde malayka su boobaa boo léegi nag bu dekkee yàlla indiwaat rooga mu nekkaat jëmm ca waaye malayka leer mënut a yàqu ndax tey fii ne loolu ni nga koy mën a déggee tey boo gasoon am pax jël ab torse nit ci nii leeraayu torse bi day dem ba ca fa pax ma yam pax mépp di leer waaye boo ko téye woon noonu ñuy suul pax mi bu nu suulee ba noppi doo sóoraa leer googu leeru torse bi doo ko sóoraa ndax mu ngi génn ci biti moo tax leer du yàqu moo tax malayka yàlla leen bind te amul benn dara du ñu yàqu moom nin mel rek la ñuy mel waaw léegi foofu nga ni jaaxle bëgg a dikk ndax koo xam ni loo xam ne mu ngi dund te du lekk du naan waaw kon lan ci lan lay dunde mu ne kay malayka mu ngi dund naam te du lekk du naan du gaan waaye du faj aajo waaye ak dundam dafa wóoteeg seen dund mooy tasbiixu rabbihim sabbal seen boroom huwa moom sabbaaga asharaabu mooy naan ga taqdiisoo selluk sabbaaba ataamu mooy ñam wa laa tartaabu bu leen sikk mooy sikki sàkk rek kon malayka subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar sabbaa yooyu ñiy sabbaal seen boroom yooyu mooy seen dund mooy seen naan maanaam wax gi ñu koy wax ak sell gi muy sell suñ ko defee ñu ngi regg ñu ngi màndi moo tax subhaana sil mulki wa malakut subhaana sil izzati wal jabarut subhaana al hayy allazi la yamut subuhun qudusun rabbul malaikati wa ruh gis nga kon ñoom loolu mooy seen malayka kon nii ngay gëmee malayka bi ci njëkk mooy da ngay gëm ne am nanu ñaare bi du def bàkkaar ñetteel bi mën na ko wàcce ni moo déggoo ñetteel bi malayka du faj aajo ñeenteel bi du gaanuwaay lu tax mooy du lekk muy juróomeel bi du naan muy juróom-benneel bi ku dul na lekk naan doo faj aajo doo gaanuwaay waaye li ñuy yéeme jaami yàlla la da ngay gëm ni yàlla leen sàkk ñuy ay jaamam di ko jaam gëmit ni malayka du mooy yàlla nga gëmit ni malayka li ko yàlla digg rek lay def te it yàlla mu ngi leen bind ci leer bu waa nag ñoom sabbal seen borom ak sellal loolu mooy seen lekk seenu naan kon nii ngay gëmee malaaka yi xaj na malaaka yi am na nag fukki malayka yoo xam ni yàlla tudd na seeni tur ndax malayka boo ko gëmul doo gëm laaj to bàmmeel ndax ñiy laaj ci bàmmeel ay malayka lañu doo gëm ni jaam bi lépp lu mu def ñu ngi koy bind ndax ñaari malaaka yi bind soo gëmul ni malayka am na kon doo gëm loolu soo gëmul ni malayka am na doo gëm ni ku faatu dana laaj ci bàmmeel soo gëmul ni malayka am na su ëllëgee bu ñu dekkee du ñu dajale ndax malayka yi ñoo ñuy dajale fanganu doo gëm loolu su fekkente ni gëmoo ni malayka am na doo gëm bu ëllëgee mën xiyaam àjjana doo gëm sawara tax loolu mooy malayka yi maanaam dafa am malayka yoo xam ni ñoom ñoo lay yóbbu àjjana ba noppi te malayka yooyu si bu nee bëkk néeg àjjana ma nga fa taxaw sawara noonu
te it boo gëmul ni malayka am na du mën ngaa bañ a gëm dee ndax li lay rey malayka lay doon mooy ñëw muy malaka mu faat la kon malayka dafa bokk faaw nga gëm ko sa ngëm yàlla door a mat donte gisoo ko léegi dafa am fukki malayka yoo xam ne moom dana tudd seeni tur yooyu nag mooy lan dana la gën a leeral ci njàng mbuwee ba ci tasawur subaan bi jibril aw turam daa ñëw mikaayil turam ñëw na israfil turam ñëw na azrail kooku moom lay wax malakul mawti waaye azrail la tudd aw turam ñëw na raqib mooy malaaka mi fare ndaxam ndajoor atiit mooy malaaka mi fare loxo càmmañ bii mooy bind jëf ju baax muy bu ndajoor bii mooy bind jëf ju bon muy bu càmmañ ñu malaaka yooyu mooy atib ak raqib moom la ñuy wax kiraaman kaatibin dañ aw tàggale ci ñoom waaye raqib la tudd ak atiit ridwaan malayka la mooy bëkk néegub àjjana malik mooy bëkk néegub sawara munkar mooy malaaka mi laaj ci bàmmeel ak nakir kon munkar ak nakir ñaari malaaka yi ñoo laaj ci bàmmeel kon fukki malaaka yi seen tur dañ ko xam dañ ko tudd fukki malaaka yaa ngi nii yoo xam ni dañoo tudd seen tur yooyu nag bu ci nekk soo xamee seen tur nag léegi nag boo ci jógee bu nee ba ci tasawudu subbaan def na la leeral malaaka mu nekk lan mooy métier kon fukki malaaka yi ngi yoo xam ne moom seen tur lañ tudd yeneen malaaka yi doon tudd ñu seen tur waaye gole beneen ko ay na ay malaaka yoo xam ne dañ leen boole li ñuy wax kurabiyyoon al muqarraboon nangam nangam yooyu ay turi malaayika la yoo xam ne ay ab nañu gole bi waaye yii moom dañoo sippe benn par benn mooy fukki malaaka yi kon noonu la ñuy gëmee malaaka yi kon ñu ñëw ci ni ñuy gëmee téere yi nag du loo xam ne da nga naan ñun li ñu xam ci téere mooy téere bu nu bind nii bu dee léegi sax ni nga xam dañuy bind téere bi bii jël daa bind ko nga xam ne lii téere la ñu nite waaye téere yi mu lay bëgg a téere yi ñu bind ci kaw asamaan di ko wàcc muy ñëw demewul noonu téere yi ñu ci xamoon ñu bind ko mu wàcc ci yàlla wala ñu ko bindoon te loolu ñu ngi ko gën a xamee ci yonent yàlla Muusaa waaye loolu leera ba dana ñëw dëgg-dëgg suñu nee ba ci tasawur subaan waaye da ngay gëm daal téere yi yonent yi yàlla dafa wàcc ci ñoom wàcc ci ñoom ay ndigal wàcc ci ñoom ay tere ndigal yooyu ak tere yooyu moom lañ boole def koy téere loolu moom la ñuy bëgg a wax nii yi ci gën a siiw nag dana ci ñëw moo tax mu ni fa suñ leejëf ba bokk ci ngëm waxoon na la an tuminu billahi wal malaika lu mu ci tegoon wa kutbi haadi saalikin wa saalika bokk na ci gëm téere yi nga xam ni ñooy jubal ku sóobu ci yoonu yàlla moo xam góor moo xam jigéen loolu lu muy tekki mooy téere yooyu da ngeen leen di gëm moom la lay bëgg a wax ni ngay gëmee téere yi jubluwu ci nag téere yu ñu bind rek wàcce ko déedéet ay ndigale ki tere la yu ñëwoon ci ay yonant loola di ay téere waaye ci gën a siiw yooyu ñi ci mujj la lay doon te loolu dina ci ñëw ci leeral te tasawudu subaan yi ñu ci xamoon ñu bind ko mooy yem wàcce woon ci yonent yàlla Muusaa ñu bind ko ci aluwa te loolu mu bokk ci tawraat yooyu ay leeral la yoo xam ne xañ na su ndee ba ci tasawudu subaan dañ la gën a faram fàcceel baax waaye daal du yonant yëpp sax am téere waaye yonant yii mu lay bëgg a lim ñoom la yàlla def ñoom ay téere kenn ku ne dana la wax téere yi mu wàcc ci ñoom moo tax mu ni fasul léegi fasala la moo aji tàqale wala aji leeral fil kutubi ci téere ya asamaawi yëti ya di ko jóg asamaan gis nga ya di ko jóg asamaan nangam ko jóg nangam loolu baatu wolof la lépp lu ni ko jóg nangam mooy dañ ko adressé loola waaw loolu moo di ak Tuubaa wiyu al Mbakki yu gis nga andakaari yu al Kayaari yu yooyu ay xeeti dàkkantar la al Makki yu waaw yooyu ay dàkkantar la ko jóg nangam loolu nag mooy téere asamaan yi nag bu la ko waxee du téere yuñ bind rek wàcce ko mu nekk ay téere waaye mooy li ma la waxoon sànq rek am na ci yoo xam ni yiñ ci bind moom du ndax yonent bi saa sam boo xoolee ba alxuraan di wàcc kenn bind ko woon yàlla jibril mooy ñëw di ko wax rek su ko defee bu waxee ba nopp bu demee yonent bi wax leen ko loolu téere lay doon dekate si demee ba ay jamono nag ci leen ko door a bind mu nekk ab téere ñu mën koo tiim di ko jàng mooy lu mel noonu moo tax mu ni imaanukum seenu ngëm bil kutubi ci téere ya atasdiixu mooy dëggal bi annaha naka ñoom inzaaluha seenu wàcc xaqiiqu lu dëggu la loolu mooy noonu ngay gëmee téere yi mooy da ngay gëm daal téere yi moom wàcc na nag mooy malaaka bi jóge asamaan di ñëw ci yonent bi naa ko sa borom nee ndax lépp ci asamaan la jóge kon da ngay gëm loolu boo gëmee téere yi wàcc na te gëmoo la ca nekkit amul njariñ
ndax gëm ne alxuraan wax yàlla la te gëmoo la ca nekk kon amul njariñ kon boo gëmee ni wàcc na da ngay gëm wa anna ma fiha naka lépp lu ne ci téere ya maan boole seen xaqun dëgg la bila shakkin ci lul benn sikk fa man saddaqa képp ku dëggal téere yooyu naa la kon am al ula kawe ga kon téere ya da ngay gëm ni am na dëggal lépp lu ca nekk it nga xam ni téere ya am na loolu lay wax nag ni kon téere yooyu nag képp ko dëggal di nga am kawe loolu mooy lan mooy xam nga ni boo weddee téere yi kon gëmutoo yàlla loolu lay doon te yàlla moom ko xis ba gëm baax na ba noppi loolu lay wax nag ni kon téere yi nag nii lañ ko séddalee kon téere yi nii lañ ko séddalee ci yonent yi waaye nin yonent yi tegaloo rek noonu laa koy waxee nin magantee yonent yàlla aadama moo ci mag ndax mooy yonent bi jëkk te it moom kooku moo ci jiitu wàcc nañ ci moom téere doomam juniy Siisa ab yonent la wàcc nañ ci moom téere Idrissa ndax ginnaaw aadama ak Siisa mi Idrissa moo nekk yonent ñetteel te yonent boobu kon moom maanaam aadama maamam la muy Idrissa ginnaaw Idrissa yonent ba ca toppaat ci ñu wàcc téere mooy Ibrahima ay yonent yu bari jaar na ci waaye Ibrahima moo ca toppaat ginnaaw Ibrahima yonent yàlla Moussa moo ca topp ginnaaw yonent yàlla Moussa yonent yàlla daaw ci nin tegaloo ci yonent yi yonent yàlla Daawuda moo ca toppaat ci ni ñu wàcc téere ginnaaw moom yonent yàlla Isa moo ci topp ci ni ñu wàcc téere ginnaaw Isa nag sallallahu alayhi wa sallam moo ci mucc kenn ku ne nag téere yi ñu wàcc ci moom la lay bëgg a wax moo tax mu ni téere yooyu yëpp nag dañ koo séddale téeméeri téere dong la ak ñeent ñu séddale ko ci yonent yi mu ne adaduha limub téere ya xaddun téeméer la ak ñeent xaaf ci wàññu adat téeméer la daal ñeent la kon xaddun téeméer ak ñeent la ñun ko séddale ne mooy wa unzila wàcceef na yaa fukk min ha ci téere ya ala aadama ci sunu baay aadama am na ñuy wax maam aadama waaye déedéet liñ jàng daal mooy abul bashar nag mooy bàyyi mbindee fi aadama sunu baay la xawa mooy sunu ndey jeex na mun na xam ne ala aadama ci sunu baay aadama fii maa ca wax ja nga xam ne xas sabat sax na kon loolu téeméer ak ñeent jël nañ fukki téere wàcc ci aadama kon mu def juróom-ñeent fukk ak ñeent nuunun juróom fukk ala Siisa wàcce nañ ko ca yonent yàlla Siisa ibnihi kay doomi sunu baay aadama gis nga ibnihi la wax kay doomi sunu baay aadama kon ñu jaa juróom fukki téere moom moo ci ëppale ñu jël juróom fukki téere wàcce ko ci Siisa boo jëlee juróom fukk yi ak fukki yee ñu wàcc ci aadama juróom benn fukk lay doon juróom benn fukk nag boo ko jëlee ci téeméer ak ñeent mu def ñeent fukk ak ñeent moo tax mu ni summa laa mun topp fanweer ala Idrissa wàcce nañ ko ci yonent yàlla Idrissa ñu jël fanweeri téere wàcce ko ci yonent yàlla Idrissa soo jëlee fanweer teg ko ci juróom fukk mu jox la juróom-ñett fukk nga jël juróom-ñett fukk teg ko ci fukk bee ñu wàccoon ci aadama mu nekk juróom-ñeent fukk nag boo ko jëlee téeméer ak ñeent lu ci des fukk ak ñeent moo tax mu ni yaa fukk alal xilli wàcc nañ ko ca xarit ba wilaa la def waaye wilaa an ci ak méngale noonu lañ ko tegale téeméer baa ngoog kon téeméer bi ni leen ko tegalee mu des ñeent téeméer bi ni ñu ko séddalee mooy wàcc nañ ci aadama fukk mu des juróom-ñeent fukk ñu wàcce ci Siisa juróom fukk mu des ñeent fukk ñu wàcce ci Idrissa fanweer mu des fukk ñu wàcce fukk yee ci Ibrahima kon téeméer téere yi nii lañ ko séddalee wilaa an ci ak méngale wooy bi rek moo tax boo xoolee madda gi ci kaw day xam ne am na liif ko def ci kanam léegi mu des ñeent téere mu ne tawraatuha tawraat seen xad ixtawaaha làq na tawraat Muusa yontu yàlla Muusa kon Muusa moom ci boppam ci moom lan wàcce tawraat kooku doona tudd aw turam muy tawraat muy benn injiluha injil seen xad ixtawaaha làq na ko moom injil Isa kon Isa ñu ngi wàcc ci moom linjil su ma xawaa topp làq waxoon na la su ma la muy firi zaburaha saboor seen Daawud yonte yàlla Daawuda ñu wàcc ci moom téere mu ñuy wax saboor mu des benn ka maxtawaa naka làqe furqaana furqaan seen almahmudu
ku nu sant ka te mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu nag mooy lii muy wax ñeent téere yaa ngoog tawraat ñu wàcce ko ci Muusa buñ ko tegalu sax ni tegaloo injiil ñu wàcce ko ci Isa zabor ñu wàcce ko ci Daawuda léegi alxuraan ñu wàcce ko ci yonent bi alxuraan mooy furqaan dañ koy wax furqaan dañ koy alxuraan dafa bari ay tur léegi nag lii nag kon téeméer téere yaa ngoog muy téeméer téere ak ñeent ñu leen ko wàcce ci yonent yi alayhi moo yàlla nekk ci ñoom asalaatu doolu ko xéewal wasalaamu ak doolu ko musal maa habbahum fekk sopp na leen rabbul waraa kay borom bindee fi asalaamu kay musalaa kon xéewal ak musal yàlla bu mu dañ ci yonent yi fekk yàllaa nga leen di sopp yàlla mi musalaa kon bi fekk mu ngi leen sopp rek xéewalu musal bu mu dañ ci ñoom loolu nag mooy fekk nga ni woon tey fekk asamaan muy tiim rek xéewalu musal bu mu dañ ci ñoom mooy waxtu ne day sax maanaam yàlla waxtu ne day bëgg yonent yi kon loolu mooy fekk mu mel nga naan fekk géej gaa ngi am ndox rek nangam bu mu dañ di am xam nga géej gi moom fekk àdduna ngi fi moom mu ngi am ndox waaw mooy loolu léegi nag kon téere yooyu nag yëpp yee de ko téeméeri téere yëpp amul benn bu mu tudd aw turam waaye ñeenti la tudd seen tur mooy dama la waxoon ci malaaka yi jàlloon kon téere yi nii nga leen di gëmee kon ñu yem foofu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yow mi bëgg abonné ci seen bu mag bii di Daaru Tanzil TV abonné ci yomb na demal YouTube nga bind Daaru Tanzil TV nga bës ci plus bi boo noppee bës ci cloche de notification bi nga xam ni vidéo bu ñu dugal rek di nga bokk ci ñi koy njëkk a jot man di teewe yépp activité yi nga xam ni seen bii di Daaru Tanzil TV mu ngi koy dawal.